bismillahi barkeb Sëriñ Saalix a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdu man lay doorewaat ci liinu Yàlla boolewaat nun santu mooy li nu waraat ci Yàlla buur ak yónnenam. Alhamdu man lay doorewaat ngir liinu Yàlla boolewaat nun santu mooy li nu waraat ci Yàlla buur ak yónnenam. jiili jógal nga yëglewaat sun sang baa ngay wootewaat nu fas ko yéene uy jiwaat na ñépp teew fa kanamam. Sëñ Muntaxa lim wootewaat mboole murit bum yor sabaat dem wuy ji mooy li la waraat bu dee dangay sakku ngërëm. ay ca murit yi nan jogaat pas-pas yi nan ko dolliwaat ay ca na seex si soññewaat na ku ne woo ci aw nitam ku Yàlla may nga fekkewaat néeg Yàlla bi nu yeesalaat na ñëw defaat ci lam manaat ak lam manul ci wërsëgam. ñun lii nu am nan ko joxaat Sëñ Muntaxa te dem wutaat jox sab sëriñ du tee amaat ku ko musul de doo ko xam. taarix ba man lay delluwaat ma wax ca tuut te delsiwaat dayob jumaa ji la bëggaat ña xamutoon de tey nu xam. Bamba jumaam ji du amaat fun man di dem dun ko gisaat ndax Yàlla moo ko ko mayaat wan ko ko bam teg ca bëtam. bam ko wane pala baxaat malaaka yang koy sakkuwaat Bamba ne leen dama amaat geneen njaboot nag ma itam. jinne yanoo ne leen defaat naa ko ndigal lan soxlawaat pala bi noo koy tabaxaat nu def ko xaalis ak ngalam. Bamba dalee na gantuwaat lam tontu woon la tontuwaat malaaka yaak jinne demaat Bamba digal ko aw ñoñam. loole malaaka doon xalaat ak jinne doon ko sakkuwaat ñun la ko Seex Bamba joxaat te moo jumaa ji ñépp xam. moo tax babam nu koy joxaat ne buñ deful Yàlla waxaat malaaka yaak jinne ñëwaat tabax ko bam seddu xolam. moo tax mana kenn du gisaat jumaa ju Yàlla ma yewaat man xawma kenn ku ko amaat ka julli géej rekk a ko am. moo tax mana kenn du gisaat jumaa ju Yàlla ma yewaat man xawma kenn ku ko amaat ka julli géej rekk a ko am.
murid yi ay ca waat ku ci defoon na ñëw defaat ku wuy ji woon na wuy si waat sëñ Muntaxa mi jëwriñam man ji juma la mën a waat ne Mustafa lam ca dajaat man xawma kenn ku ko dajaat ngir def juma ci ab dëkkam ak raay balan ko ca tegaat te luñ tegaat mu nanguwaat moom kay bakkan la ca garaat cey Mustafa ka bari jom Seex Mustafa yow jaajëfaat yaa tax ba tey nu yeesalaat gannaaw sa baay yaa taxawaat ba jëf ndigal la doora dem alxaaji Faadal moo ñëwaat àndak rakam ya mandalaat te naa bu kenn nu tabaxaat lu dul jumaa ji bum fi am fa Mustafa yam la sofaat àndak murid ya takkuwaat di bay di jaay di ca defaat bam jag mu julli doora dem bayla te jëkka yaatalaat joxula faaya ca desaat ñoom ñépp jekk jekkalaat jile juma xar kanamam Seex Saaliwu ko solalaat mbubbam muris te taaruwaat biir ak biteem la yeesalaat wet ak ginaaw ak ca kanam Sëñ Saaliwu ko solalaat mbubbam muris te taaruwaat biir ak biteem la yeesalaat wet ak ginaaw ak ca kanam alxaaji Baara lam defaat Makka ak Madina lay royaat lampu ya leer ga jolliwaat alxaaji Baara am na ndam sëñ Sidi ñëw na yeesalaat def ci lu deesul fàttewaat soorool ya ñaar yam dolliwaat rafet na lool de moom itam ña tabaxoon ak ña sofaat ak ña ñëwaat di taaralaat bur yàlla na yeesalaat ku ne ca ñoom ay ngërëmam sëñ Muntaxa lim woote waat ak lawe yoon lépp yamaat fa mag ña jaar la jaare waat sëñ Muntaxa ka bari jom sëñ Muntaxa lim woote waat ak lawe yoon lépp yamaat fa mag ña jaar la jaare waat sëñ Muntaxa ka bari jom képp ku buur yàlla mayaat nga fekke woon te fekke waat na ñëw nu dem jaayante waat ak sang bi fi sun kanam ku farlu woon na farlu waat ku sagganoon bul sagganaat ku leera woon bu liira waat ay ca murid bi ca kanam bu kenn xaar ba tardewaat ndem xawma dang ko fekke waat ndax lii nga man ding ko manaat su ëllëgee wóorul itam bu kenn xaar ba tardewaat ndem xawma ding ko fekke waat ndax lii nga man ding ko manaat su ëllëgee wóorul itam ña jiitu woon buñ nangu waat ñandaare woon di leen rawaat ñandaare woon buñ nangu waat
dindaare waat ci liinu jëm ndax sëñ bi ne kuñ ci rawaat ba fawu dootu dabewaat te ku ci raw duñ la jotaat ba fawu fii ba fa nu jëm yal nañ ci Yàlla boole waat ñay tax jumaa ji taaruwaat yal nañ ci Yàlla takkalaat yeneen garaate ki ngërëm buur Yàlla nan ko lebalaat ci lim nu may lan koy joxaat giñ naa ne moom dina fayaat ka ko lebal lu raw xelam yal na fi Yàlla yàggalaat sëñ Muntaxa mi woote waat te Yàlla bun wuutey xalaat ci fenn fum ne nan fa jëm ñun santu mooy li nu waraat ndem dellu wuñ yanoo jiwaat te ndokku xeer ya andiwaat ci biir jumaa ji dootu am sun maam ya tey ku leen wanaat xéewal yi fii mu tolluwaat kenn dootu dem yanoo jiwaat te ndokku xeer ya duñ ko gëm mag ña ku leen bëgga jotaat pas-pas nga leen di dàqewaat boo leen jotee am ngay garaat boo leen jotul raw nga sa kem ku bëgga am lum yokkewaat lam jota am ci ay garaat bu ëllëgee du reccuwaat na ñëw dugal fi aw ñaxam ndem nit ku dee du del siwaat yóbbali nan ko dolliwaat lun man di am yóbbante waat ba bañu naa diw tay la dem mboolem ku dem bëgg naa ñëwaat te moo ne kenn du ko manaat lu baax du doy nan ko wutaat na ku ne diisal yóbbalam mboolem ku dem bëgg naa ñëwaat te moo ne kenn du ko manaat lu baax du doy nan ko wutaat ku ne na diisal yóbbalam pas-pas yi nan ko yaatalaat fasaale gaaya wuute waat képp ku man na def defaat yéene ko ñaari way juram sun aajo nan ko yéegalaat ci lii ndigal bam sotti waat bu kenn gisul lum yokkuwaat na xooli waati pas-pasam sun jëmmu nan ko tàggataat ci jëf ndigal ak jëfaat sëñ Muntaxa jar na royaat nam toppe wooni jëwriñam murid ndigal amul xalaat lu xas ba ñëw jógal jëfaat yow boo jëful bul yàqalaat yeneen murid ya bëgga dem murid ndigal amul xalaat lu xas ba ñëw jógal jëfaat yow boo jëful bul yàqalaat yeneen murid ya bëgga dem Seex Ibra Faal masta xalaat ndigal lu ñëw bam teg ca baat lu xas ba ñëw du delluwaat masul ne déet ci làmmiñam ku gantu woon na delsiwaat ndax lii nu sëñ bi digalaat gantu du tee lépp jagaat loolu murid bi nan ko xam ku ñaaw la njortu ak xalaat mooy jot ndigal lii teg ca baat na tuubi gaaw te yees lu waat saytaane mooy fo cim xelam
yal na nu Yàlla dàqalaat seytaane dem te bum ñëwaat yal na ko Yàlla dàkkuwaat fegal ko gaañi bëgga dem maam Aadama ak Awa xalaat yam leen joxoon lañ bëggalaat ndax bu sañoon kenn du demaat aljana ji nu bëgga dem seytaane moom de dafa waat ne fu ne daan fa fexelaat ba yoonu mbaax duñ ca awaat ku moy ndigal danga gëlëm seytaane moom de dafa waat ne fu ne daan fa farewaat ba yoonu mbaax duñ ca awaat ku moy ndigal dinga gëlëm iblis ma woon du woon ni waat bonam ga day gën di bonaat foo gis lu bon moo ko defaat moo ko gënal lum mën a am lii ko ko xam na farluwaat te aw ndigal te waaxuwaat seytaane day ku bon xalaat du dem te moom day bañ ku dem lii ku ko xam na farluwaat te aw ndigal te waaxuwaat seytaane day ku bon xalaat du dem te moom day bañ ku dem mboole murid bu gàdduwaat yat wi nu sëñ bi faggulaat te mooy ndigal ku ko yoraat seytaane dootu ñëw këram mboole murid bu gàdduwaat yat wi nu sëñ bi faggulaat te mooy ndigal ku ko jëlaat seytaane dootu dem këram sëñ Muntaxa mi jaajëfaat ci taxawaay bim taxawaat ci jàngukaay bim defalaat Sayxul Xadiim ci ab dëkkam sëñ Muntaxa mi jaajëfaat ci taxawaay bim taxawaat ci jàngukaay bim defalaat Sayxul Xadiim ci ab dëkkam mboolem murid yépp a bégaat yal nañ ko Yàlla fayalaat ren social lim ci dajaat ba biti réew ñang koy gërëm yal na fi Yàlla yàggalaat sëñ Muntaxa mi diglewaat jumaa ji yal na ko rappalaat yeyoona cant ak ngërëm lépp lu baax luy taaralaat ci dëkk bi man cay xalaat kon bu sañoon nu jekkalaat nin tooge fii ci ab dëkkam ndax sàmmkat day farluwaat te moo di ni sëñ bi defaat saa sun yëngoo mu xajjiwaat baaxa ko te jël aw yatam ndax sàmmkat day farluwaat te moo di ni sëñ bi defaat saa sun yëngoo mu xajjiwaat baaxa ko te jël aw yatam dëkkam bi nan ko ko sàmmalaat war ma ji nan ko dolliwaat njaboot gi tam nan ko yaraat na ku ne xam wari garam lim nuy tere ka terewaat ngir Yàlla nan ko bàyyiwaat ndax jàmm rek lan bëggalaat buy wax mu feeñ ci ay waxam baax baax yi nan ko dolliwaat sew sew yi nan ko moytuwaat bon bon yi nan bokku muñaat na ku ne forse bakkanam baax baax yi nan ko dolliwaat
sew-sew yi nan ko moytuwaat bon bon yi nan ko tuubiwaat na ku ne forse bakkanam képp ci nun ku amee baat ca biir këram na fexewaat war ma jabun ko fa xottiwaat na ku ne artuy waa këram ndigal yi nan ci soobuwaat lii Yàlla bañ nan ko bañaat lii la nu sëñ bi digalaat yal na ko Yàlla fay xolam sëñ Muntaxa fam tolluwaat ca sun boroom nan ko rusaat nun ñépp nan jomba defaat lam tere fii fi kanamam sëñ Muntaxa fam tolluwaat ca sun boroom nan ko rusaat nun ñépp nan jomba defaat lam tere fii fi kanamam lim nuy digal nan ci xaraat tànkub tubay bam sottiwaat te dëkk bi lim fi bañaat na ku ne gar ci bakkanam yow Mbàkke bal la jaajëfaat yal nañ la Yàlla sàmmalaat kartan gi yal na yokkuwaat nga yàggu lool fi sun kanam noo ngi taxaw di dégluwaat yow foonu woonu wuy si waat loo sumbu yal na sottiwaat yal na la Seex Bamba gërëm lii mooy ndigal li fi rotaat man daa ko doon jottuliwaat ku Yàlla may mu fekke waat na ñëw bayaat ci aw sasam murid ndigal fum rotewaat kum neex nga jël jàllale waat lii moo waral ma jóg bindaat di sakku barke ak ngërëm man maa ngi leen di baaluwaat ak di leen siyaayewaat sun bañu toon woy wi guddaat dinan bindaat ba ci kanam man ñépp a xam ne aw ma baat bu tax ma ñëw di soññewaat laa biire daa war kuy xalaat képp ku am ay xaritam sa bopp man doy naa xalaat walif ma ñëw di soññewaat naay def ba sëñ bi gërëmaat ak Yàlla buur ak yónnenam buur Yàlla noon lay tàllalaat sun yoxo ñaan nga dolliwaat xéewali noon koy soxlawaat te ko mayul de du ci am yal na nu Yàlla jéggalaat yal na nu Yàlla muccalaat yal na nu buur Yàlla mayaat lin bëgg fii ba fa nu jëm noo ngi taxaw di julliwaat ci Mustafa kësal malaat gannaaw ñëwam kenn du ñëwaat ku doon yónneen te dootu am alhamdulillah koy tëjewaat lillahi moom min boolewaat ak Bamba mi nu handalaat gëm Yàlla buur ak yónnenam alhamdulillah koy tëjewaat ngir Bamba mim nu boolelaat moom it mu jël nu jëmewaat ca Yàlla buur ak yónnenam alhamdulillah koy tëjewaat ngir Bamba mim nu boolelaat moom it mu jël nu jëmewaat
ca Yàlla buur ak yónnenam allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér loolu mooy wolofal bi nga xam ne moom lañu jagleel wooteb jumaa ji bi sëñ Muntaxa woote toftal ci wormay Tuuba wolofalu wooteb jumaa ji ak wormay Tuuba seen mbokkum daara Jili Abdou Khadir Gaye doon ci nab nabi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp barkeb Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.